jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi fii nag ci waa taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall tey nag seen démarrage campagne ñu ñëw fii nag ci turandoo Khalifa Ababacar Sall di Cheikh Sidi Aboubacar Sy ñu ñëw fi di ko fi démarrer maa ngi ziar bu baax. ñu ngi lay ziar bu baax El Hadj. naka ngeen di préparer commencer seen campagne. waaw xam nga ñun ñëpp dañu nekk ay way gëm ñaan te itam lu ñuy jublu lu ne lu ñuy dëgmal lu ne ñaan moo koy ubbi bi ci des rawatina Khalifa Ababacar Sall saa yu ñëwee Tivaouane balaa muy dugg bunt kër fii lay dëgmal si looloo tax ñu gis ni amul lu gën a jaadu amul lu gën a rafet sunu campagne ñi démarré ko fii ziar Serigne Babacar Sy tàllal yàlla suñu loxo ñaan balaa ñuy wax ak kenn. ndeysaan lan moo tax ngeen préféré ci ñëw fii ci kan Serigne Babacar Sy Khalifa noonu la ko daan defee wala. waaw parce que mooy turandoom bu di borom cër di borom may di ku ñu yaakaar donc ci cëram ci kartanam yàlla subhanahu wa taala mooy joxe ñu ñëw nag sukk ci wëlu yoom wi ñaan yàlla dal ci réew mi ñaan yàlla jàmm ci réew mi ñaan yàlla naataange ci réew mi te dal googu jàmm googu naataange googu amul ci loxo yu mu gën a yellool loxo Khalifa Ababacar. est-ce que ana Khalifa Sall moom mu ngi waajal Ndakaaru. Khalifa Sall mi ngi Dakar démb gis nañ caravane am macha allah fépp fu mu jaar nit ñi wóolu nañ ko am nañu yéene mu jiite leen ndax Sénégal dafa tasar dëkk nag bu tasee tasar. projet bi njëkk mooy boolewaat xol yi boolewaat dëkk bi ba ñëpp nekkaat ci benn buum ñu soog a talaat dëkk bi. Khalifa Sall ñu ngi xaar Tivaouane dina fi ñëw ci biir campagne wala. incha allah Tivaouane day nekk ci état bi déterminante parce que tout simplement dans le cadre de la tournée nationale qu'il avait entamé dañ dem ba ci digg bi ñu amoon ngànt ba Tivaouane jotul woon am moo tax Tivaouane ñaari mbir lay doon dabul la wees waaye itam dàbbali ci campagne bi Tivaouane dana neex loolu incha allah. ñu ngi lay sant bu baax jazakumullah. Baye Bàcc maa ngi lay ziar moom. El Hadj ñu ngi lay nuyu. gis naa sa sortie ak man fan yi mais dafa mel ni waa Sénégal yëpp dañoo bég ci sortie bi quoi sama waa ji loolu diwoo. macha allah loolu de moom la ñu parce que nag fi ñu bokk la parce que am na koo xam ne boo àndee ak moom doo wéet benn yoon te doo ragal fi nga jëm donc yàlla moo lay jàppale nga mën a am lépp loo xam ne boo koy wax rek suñu borom du di guider sa làmmiñ ba doo ci juum donc li Pape wax dañ ciy toftal rek ni fii donc dañuy commencer parce que Khalifa Ababacar Sall li mu ci wax moom moo ci nekk tey lépp loo xam ne da koy def nit ñi sax mën naa am du ñu yëg buy ñëw des fois fi ay 2 heures du matin lay ñëw 1 heure du matin dugg jox turandoom li nga xamante ni moom la tàggu ko ne ko mi ngi noonu n'est-ce pas tey nag fii la ñuy commencer mais bu ñu jógee fii dañuy dem kër Cheikh Morouba kër Cheikh Awa Balla dem aussi kër Cheikh Morouba parce que Tivaouane loolu rek la donc yaakaar naa dañuy wax ci diversité bi nga xam ne moom moo fi nekk confrérique mais confrérique la ñuy wax mais sur le plan bu dee l'islam ñun ñëpp ñoo bokk benn yonent bi ñoo bokk ñu gëm donc te loolu tey dañuy commencer kuy commencer nag ñaan ngay commencer di ñaan yàlla aussi ñaan googu ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim au soir du 24 avril incha allah ñu génn ci alhamdulilah rabbil alamin remporter donc une victoire éclatante loolu la ñuy ñaan. sëñ maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar. ni ngeen di préparé seen campagne bi doy na waar de sama. looloo jaadu parce que bu yàlla defee nga dëkk Tivaouane Khalifa Sall yàlla def ñu comme ni ko fi ñi ma jiitu waxe ñu tuddee ko Serigne Babacar Sy donc mënuñu lu dul départ fii te booy départ li Baye Mbaye doon de daan wax naan. am booy wéeru da ngay seetu gannaaw borom dayoo ya te defe naa ni fii ñu wan gannaaw mat na borom dayoo te ñun ñi fi nekk ñëpp ni ak ka nga xam ne moom la ñu àndal mooy li ñu gën am solo ci ñun mooy gëm-gëm ndax gëm-gëm dafa am solo Khalifa Sall dañ ko gëm dañ ko wóolu ndax xam nañu fi ne nii Sénégal fii mu toll nii moom dong moom moo ñu mën a jiite Sénégal am jàmm Sénégal am dal. donc moo tax ñun ñu dajale fii nii ñëw ni nañ commencé ci Serigne Babacar Sy turandoo nga xam ne mat nañu sëkk wéeruwaay mat nañu sëkk njiit mat nañu sëkk ñu ne léegi nag nañ fi déparé après léegi ñu commencé comme ni ko Sadji bu waxee léegi nag commencé déployer pour que nag incha allahu rabbi le 24 mars ñun ci sunu bopp ñu gagné élection maa ngi nii di ñëw mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu Khalifa Ababacar Sall la mu daan def defati na ko mooy démarré ci turandoom Serigne Babacar Sy Serigne Abdoulaye déggoon mu ni Khalifa Ababacar Sall da daan ñëw fii ni ko dama leen di nuyu si rek mais ci sama turandoo laa jëm moom laa amal affaire kon nag tey buñ ko ñëwee fii mooy dañoo delloo buy ca mboy ko soxna si maa ngi lay ziar. maa ngi ziar bu baax di la nuyu di la sant di la gërëm ñu bokk ci Khalifa président coalition Khalifa président ñu ñëw fii nag njëkk fii
ubbi suñu campagne ñun duñ ko defee fenn fu dañuy dem ci turandoom parce que moom loolu la taamoo di def balaa moo def dara day ñëw fii ci turandoom ñaan fi tàggu ko ni ko maa ngi dem ci ndam laa bëgg ñun tamit ñun eggalee ñu def topp si ay tànkam ñëw commencé fii pour ñëw ci turandoom sàkku si ñaan ci diñ ko defee fii ci turandoom tamit noonu leen ko fas yéenee defee ci këru diine yi nga xam ne ñi ngi ci Tiwaawoon parce que comme que weeru koor lañu jublu dafa am noo xamante ni campagne bi dafa nekk campagne bu xaw a spécial élection yi nekk élection yu xaw a spécial ñu ñaan yàlla nag ñu may yàlla may Khalifa Ababacar Sall ndam ndax kenn gënu koo yeyoo ci réew mi te xam na ni réconciliation moo ko tax a jóg mooy jubbalewaat askan bi ñëpp nekk benn li ko tax a jóg mooy boolewaat xol yi tàppe xol yi comme ni ko sunu maam Abdou Aziz Dabakh daan waxee ñëpp nekk benn ndax loolu daf ñoo manqué bu baax a baax a baax a baax ci yaakaaruñu ko kenn ku dul ci Khalifa Ababacar Sall kon ñi ngi ñaan yàlla may ñu ndam incha allah au soir du 24 ñu dem xëdd xëy voté ji ci ngoon suñu jubilé incha allah. jërë ngeen jëf mbokk yi mi ngi noonu kon ñu topp incha allah li nga xamante ni rek mooy ouverture campagne yi fii Khalifa président fii ci jumaay Cheikh Seydi Aboubacar Sy ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm jërë ngeen jëf.